xam ne moom lañ jot a taataan ci sëñ Mbàkke Abdu Rahmaan bi ñuy ñëw doyoon na sëkk ab yóbbal waaye nit ku baax mooy bëgg yu baax da koy lëjal gannaaw ñu ñëw ñëpp dañoo jekk ngir jariñu ñooñu jariñ leen day yomb ndax barab bi ku fi ñëw ku nekk rek jekk nga ngir jariñu ndax li jiitu nga fi ñëwoon nga fi ñëw koo xam ne jariñoo la fi indi woon nga amoon fi ab diir kenn ku ne ak diir bi nga xam ne moom la yàlla dogal nga am ko ci barab bi ndax diir yooyu moom daa bokk ci dogal yàlla yi diir ba ngay am ci barab weer lay doon ñaari weer lay doon am at lay doon ñetti at lay doon yooyu diir moom daa bokk ci aqdaar yi wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum léeg-léeg da ngay jaar ko suñu abibu ba yàgg nga jóge waat fa jàll ci jeneen daara am fa ab diir jóge fa jàll ak jeneen daara yooyu yàlla lootaabe ci yow la boo demee ba toog ci ngay soog a xam ne ndekete yi warab yi ma jaar day yuñ dogal ci man fenn fu ci rek ak laa ko jëlee tomb bi mu doon waxtaane mooy lépp genn kilifa bu baax daf maa wax ne ma alxuraan day su doon benn téere boo xam ne daa nekk fa gën a sori ci àddina tam wóor jullit ñi ne ku fa dem da nga fa gis wax yàlla da nga fa fekk wax yàlla kon ni ñuy def Makka at mu jot mbaa bis bu sat noonu la li ñuy defee yoon woowee su doon ne day téere boo xam ne wóor na nu ne ma nga fa gën a sori ci àddina te ku fa dem da nga janloog wax joo xam ne sa borom a ko wax kon yoon woowa moom waxtu wu nekk da ngay gis nit ña di fa jaar ngir bëgg a gis wax yàlla waxuma laa nag bu ko yàlla jegeelee ba dugal ko ci sa dënn xéewal gi gën a rëy gu yàlla defal doomu aadama gannaaw ngëm yàlla mooy denc alxuraan ci ab dënnam ndax yow sab dënn bu dee da ngaa mokkal alxuraan li wér te wóor mooy yàlla da koo waajaloon démb ci dënn yi war a wattu alxuraan waajtaayu démb woowu yi rek daa doy ak cant su la yàlla dogalee ci yow mokkal alxuraan li wér te wóor mooy démb la ko dogaloon ci yow ba yàlla bind dënn yi la boole woon sab dënn ci dënn yi war a wattu alxuraan te loola yow yëgoo ca dara ndax booba fekku la nga yorum xel ñëwoo àddina sax nag kon am na lool kuñ ko defal daa am lu la war am na lool kuñ ko defal daa am lu la war am na xeeti xéewal yoo xam ne ku ko yàlla baaxe am na lu la war loo xam ne li fekk defoo ko wàccegoo soo defee la nga ca man lépp nag ah sa jaan wàcc na daa am lu wolof di tuddee jaan ju wàcc ak lu muy tudde jaloore ak lu muy tudde manoore jaan ju wàcc mooy sa wayjur ci niiral wala par exemple ba sa uruma ci baat yooyu tawat nga am yéene yóbbu ko ca raglu ba muy hôpital ba mbaa kër docteur taal sa oto daw ba ca yoon wa oto ba paan wax dëgg yàlla sa jaan wàcc na bu loroo ci say loxo itam sa jaan wàcc na ndax li nga waroon def lépp def nga ko am na ñoo xam ne fii ci daara ji seen jaan wàcc na ndax jàng nañ guddi jàng nañ bëccëg jooy nañ guddi jooy bëccëg waaye taxul ñu mokkal alxuraan ñooñu moom seen jaan wàcc na ndax la ñu waroon def lépp def nañ ko ñi leen di jàngal bu fekkoon ne alxuraan ci seen loxo la nekk jox nañ leen ko waaye dañ leen ko mën a jox sallahu day jàngalekat yi alxuraan yëpp xam nañ ne alxuraan wërsëgu yàlla joxe la léeg-léeg nit bokk foo xam ne da nga ko yéene lool mu bañ koy yàgg man alxuraan waaye doo ca mën dara léeg-léeg nit bokk feneen foo xam ne da nga yaakaar ne du mën a man alxuraan mu ñëw diggante su gàtt mu mën ko dem yoonam fa nga defee ne fala du fa nga defee ne du fa fala fa ngay defee ne du fa falay doon fa nga defee ne fala du fa ndax wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun yàlla rek xam fii day biñ fi nekk ci biir daara ji amoon na jaww ju fi newoon xaw ma tax mi ngi fem déet waaye man saa jaww laa xam man jaww jooja sëñ Pape Touré mele sëñ Madun ma nga woon ca jaww joojee sëñ Alaaji Jóob mele sant Jóob ma nga woon ca jooja jaww Xaadim Jaañ ma nga woon ca jooja la jaww sëñ Mahdi yu mii ma nga woon ca jooja la jaww moom xam naa daa boole jaww yu bari moom kër docteur daa am jaww police am jaww tribunal am jaww daara am jaww yi daara nag daa am nu mbindoo noo xam ne day soppiku ngir da jamono mooy soppeeku da nga yëg ne boo duggee ci barab bi jamono yooyee la nga doon yëg jamono jooja mën naa am doo ko bokkaleeg ñi nga xam ne ñoo mujj ñëw ci barab bi mën naa jëlaat sëñ Abdourahman Mbakke sëñ Mbakke Abdourahman jawwam ju yàgg joojale mu doon jànge xam-xam ci sëñ Abibu jaww joojee itam du bokk ak ñun suñuy jaww ndax booba jamono ji booba yu bëree bëri amut
ay jaww la woon yoo xam ne dafay jaaroon jàll fi jaaroon jàll la sa xol moo koy yëg rek sa xol itam moo koy jeeneer booba fi jamono toll léegi toll gu fa woon ndax jumtukaay yi nga xam ne daa bari lool léegi booba bariwut damay seetlu loo xam ne mën naa am ma juum ci waaye damay ragal ne mën naa caa bañ a juum mooy lu la gën a sori àddina rek gën laa yàlla fii ne alxuraan ñii sax bu fekkoon dañoo dem ca àll ba fa gën a sori di ko fa jàng mooy gën a yàlla bu nekkee ci taax yi boo demoon gànnaar ca baadiye yu sori ya nga fay jàng alxuraan da nga yëg ne bokkute nga di ko jàng nga jàng ci taax yi bi maanaam lu la gën a sori àddina lu la gën a sori àddina lu la gën a néew lu jëm ci àddina gën laa yàlla loolu saab seetlu bopp la xam nag noonu la wéram ndéet booba jumtukaay yu bëree bëri ay télé ay internet ak yooyu yëpp amut booba ñi ngay dëndundool ñëpp lu baax rek leen tax a jóg boo bëggee safaan sax day ngay sonn lool boo doonee ku safaanu sax da ngay doon ku tumuraanke ci biir doomi aadama yi dañ lay xool ak a xoolaat rek dañ lay xool ak a xoolaat rek ndax ku mel nii war naa mën a am sax la ñuy lijjanti waaye ñuy dem di dem ba xam naa ne lii ñëw mooy gën a doy waar ku amutoon yarub démb amoo defarub démb sallahu day nii jamonoy ñëwee nii maa ngi ragal ne man nga am jafe-jafe ñun day noo ngi sant bu baax sunu wajur yi ñu indi woon ci barab yi sunu wajur yi nga xam ne ñoo ñu indi woon ci barab yi nu fi doon jàng di fi jéem a jàngale di fi jàng di fi jéem a jàngale lañ fi jëlee woon day wax dëgg yàlla ba léegi noo ngi fay jariñoo te loolu rek mooy cosaanul lislaam mooy jàng ak jàngale jàng ak jàngale huwa alladi baatha fi l ummiyina rasula yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma moom yàlla day mooy kay yabal ca arab ya mooy ña nga xam ne mënuñoo jàng mënuñoo bind muy ay ummiyuun ndaw loo xam ne ndaw la yatlu alayhim ayatihi day ñëw di leen jàngal ay aaya moom yàlla ñu di ko dégg ci seeni nopp waaye du yem ca loola de mooy aaya yooyu li mu làmboo da leen ci yar ñu yaru ci wa yuzakkihim lam làmboo ci xam-xam itam mu leen koy jàngal walazimu taalima wa taalluma falam yazala lil jinaani sullama walazimu taalima wa taalluma walazimu yaakaar naa suñ mahdi yu xam na ne du lu ñuy def tey di ko bàyyi suba du lu ñuy def tey di ko bàyyi suba walazimu mulazama mooy taqoo leen ak at taalima di xamle waaye di xamle itam da ngay xam lu de ndax kuy nàmpal da ngay lekk lu dul loolu rek dootoo amati soo moo joxe at-taalima wa taalluma bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun ñaar yooyu ngay boole de wa qul rabbi zidni ilman kañ ko doon wax defe naa borom xam rëy la woon wala ya sahla lis jinaani zul baat bu yàgg nga wax kon mi ngi noonu li ñu war a wax lépp sëñ bi toogoon fii wax na ko muy suñ Mbàkke Abdourahmane wax dëgg yàlla luñ ci yokkaat amuñu ko sëñ ma diw mooma jox kàddu gi rek mu ko raxun axaaka laa batal jooju mooy li ma dal man waaye bu dul ko nag loolu damay doyloo li nga xam ne jot naa ko fay dégg jariñoo ko te jéem caa jariñ ñeneen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf sëñ Xaadim kàddu gi rafet na jot na yàlla na ci yàlla dafa dégg ak topp